xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. mbirum borom ñaari tur yi Ousmane Sonko daan nay def ay confidence ci waxtaan bu amaloon ak ambassadeur bu nekk ci bitim réew. premier ministre bi day daan nay dénoncé yàkkamte goo xam ne xale yi dañ koy def ngir bëgg alal ju gaaw ba tax mu leen di dugal ci yenn mbir yi. waaye ci loolu nag daal mu daal di xam ne tamit jiital gi nga xam ne jiital nañ ko suñu ay loi yu réew ci lépp loo xam ne dañ koy def rawatina ci pression bi nga xam ni day jóge bitim réew rawatina ci question sociétale yi nga xam ni yu sensible la. biñ doon clôturer semaine nationale de la jeunesse le premier ministre daan na évoqué ab phénomène bu ñeel mbirum borom ñaari tur yi ci loolu nag daal muy wax ab contexte boo xam ni Sénégal mi ngi waaj a dalal ay tàggatkatu yaram fépp ci àdduna bi ci cadre organisation des Jeux olympiques de la jeunesse. ci loolu yi nag daal muy xam ne ni jamono ji la joo xam ne fekk na nag ñu daal di gën a méttil daane ci borom ñaari tur yi ab ambassadeur benn réew de daan na koy woo xamal ko ni ko nag daal sama ndawi réew dañ fi waaj a ñëw ci yooyu les jeux te sama réew de mbirum borom ñaari tur yi moom lu fi dagal la fi ndax du am benn jafe-jafe bu fi ñëwee le premier ministre laa koy xamal ni bu fekkee sport rek moom moo ko fi indi bu ñëwee bu gañe dina ko jox médaille mu dem bu gañewul tamit su paree dina ñibbi waaye bu ko fi leneen indee nag moom yoonu réew mi li mu wax dina dal ci kawam comme ni muy dalee ci kaw ñëpp ci loolu yi muy ñaax xale yi ci ñàkk ci bëgg xaalis gu yomb gi nga xam ne dañ koy bëgg ba parfois mu leen dugal ci yenn tooxi duuna yi ak yenn looxóor yi nga xam ne dañ ciy dugg. ab accident de la circulation bu métti moo am samedi bi ci pont de Lambaye ci axe bu Dakar Touba daal di tax ay nit yu bari jële ci ay gaañu gaañu bu ñu sukkandikoo ci Soleil maanaam ñi nga xam ni ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu. toll na ci juróom-ñett nit ñaar ña nekk ci ab état bu doy waar lool ñoom ñii day daan nañu sax perte connaissance ginnaaw bi nga xamee ne mbir mi daan nay am bu ñu sukkandikoo ci source bi véhicule bi nag daal bi nga xam moomal accident bi daan nay wax ne daal daan nay effectuer ay tonneaux yu bëree bëri ci ay dizaine de mètres lu jiitu muy amal boobule accident violence bi nag daal ak choc bi nga xam ne moo am moo tax kon dafa sànni ñi nekkoon ci oto bi ñëpp ci ay mètres yu bëree bëri ci fi nga xam ne moo di point d'impact bi. oto bi nag doon na transporter 8 personnes conducteur bi di benn waay ju am 40 ans ak ñeenti jigéen yoo xam ne seen i at toll na ci ñaar fukk jàpp ñeent fukk ak ñetti xale yoo xam ne seen i at toll na ci ñaar jàpp fukk bu ñu arrêté sapeurs-pompiers yu xombal daan nañuy ñëw daal di dimbali ñi nga xam ne kon ñoo ci amee ay gaañu gaañu si daanaan saa borom saafara leen yëkkati leen ñu tane ak jàmm jërë ngeen